koy boobu nga woon pour ba taxaw. nee ko ñu xool ni ñu waxee ci mbeur bi. si boobu moo ko waroon ba taxaw bu may wax nga waroon ba taxaw. soo ko yow rek yaa ko mën a yar fi mu toll yow rek yaa ko mën a jox ay leçon de morale yu noonu yoo xamante ni. dana yoon dina xam lu muy waxee. donc mbër du wax ak moom sax fekkut ak moom dara ñu baaxee dem stade ñu tëj nañ la tëriwuñu nañuy toll xànk ko. waaw benn kaba ngay assuré rek def ko sa man toolu jeex na. ah avec tool. ça va thon ngay laaj de. Zar lu muy ndekkee lu muy ndogoo pinton. comme li Baye Fall Abi Baye Fall la moo tax dafa toog si biir nit ñi di leen wan ni nit la. waaw. ba sa doon leneen xool ndogoon nag mais dafa ko. ba ñëw yam ak gaay taalibe la. waaw yàlla doon ko si tubaab. ci kaw sa Fall léegi laa ne kuy mbuboo taalibe ak ku doon taalibe bokkul. yamuñu sax. taalibe borom daaru. Abi du wax de. Ah mais yaa ngi dem de. ah. Fadam laa leen di yóbbee ba Fadam tuut Fadam. yoo koy boobu nga woon pour ba taxaw. nee ko ñu xool ni ñu waxee ci mbeur bi. si boobu moo ko waroon ba taxaw bu may wax nga waroon ba taxaw. soo ko yow rek yaa ko mën a yar fi mu toll yow rek yaa ko mën a jox ay leçon de morale yu noonu yoo xamante ni. dana yoon dina xam lu muy waxee. donc mbër du wax ak moom sax fekkut ak moom dara ñu baaxee dem stade ñu tëj nañ la tëriwuñu nañuy toll xànk ko. waaw benn kaba ngay assuré rek def ko sa man toolu jeex na. ah avec tool. ça va thon ngay laaj de. Zar lu muy ndekkee lu muy ndogoo pinton. comme li Baye Fall Abi Baye Fall la moo tax dafa toog si biir nit ñi di leen wan ni nit la. waaw. ba sa doon leneen xool ndogoon nag mais dafa ko. ba ñëw yam ak gaay taalibe la. waaw yàlla doon ko si tubaab. ci kaw sa Fall léegi laa ne kuy mbuboo taalibe ak ku doon taalibe bokkul. yamuñu sax. taalibe borom daaru. Abi du wax de. Ah mais yaa ngi dem de. ah. Fadam laa leen di yóbbee ba Fadam tuut Fadam. yoo koy boobu nga woon pour ba taxaw. nee ko ñu xool ni ñu waxee ci mbeur bi. si boobu moo ko waroon ba taxaw bu may wax nga waroon ba taxaw. soo ko yow rek yaa ko mën a yar fi mu toll yow rek yaa ko mën a jox ay leçon de morale yu noonu yoo xamante ni. dana yoon dina xam lu muy waxee. donc mbër du wax ak moom sax fekkut ak moom dara ñu baaxee dem stade ñu tëj nañ la tëriwuñu nañuy toll xànk ko. waaw benn kaba ngay assuré rek def ko sa man toolu jeex na. ah avec tool. ça va thon ngay laaj de. Zar lu muy ndekkee lu muy ndogoo pinton. comme li Baye Fall Abi Baye Fall la moo tax dafa toog si biir nit ñi di leen wan ni nit la. waaw. ba sa doon leneen xool ndogoon nag mais dafa ko. ba ñëw yam ak gaay taalibe la. waaw yàlla doon ko si tubaab. ci kaw sa Fall léegi laa ne kuy mbuboo taalibe ak ku doon taalibe bokkul. yamuñu sax. taalibe borom daaru. Abi du wax de. Ah mais yaa ngi dem de. ah. Fadam laa leen di yóbbee ba Fadam tuut Fadam. yoo koy boobu nga woon pour ba taxaw. nee ko ñu xool ni ñu waxee ci mbeur bi. si boobu moo ko waroon ba taxaw bu may wax nga waroon ba taxaw.
soo yow rek yaa ko mën a yar fi mu toll yow rek yaa ko mën a jox ay leçon de morale yu noble yoo xamante ne beneen yoon dina xam li muy waxee. donc mbër du wax ak moom sax fekk ak moom dara bu baaxee dem stade ñu koy ñinal tëriwuñu nañuy toolu xànk ko. waaw benn kaba ngay assuré rek def ko sa man toolu jeex na. ah avec tool. sa waay thon ngay laajte. Zar lu muy ndekkee lu muy ndogoo pinton. comme ni Baye Fall yi. Baye Fall la moo tax dafa toog si biir nit ñi. di leen wane nit la. waaw. ba sa doon leneen xool. ndogoon nag mais dafa ko. dafa ñëw yam ak gaay taalibe la. mais yàlla doon ko si waaw léegi laa ne kuy mbugoo taalibe ak ku doon taalibe bokkul. yamuñu sax. taalibe borom daaru. taalibe du wax de. ah mais yaa ngi dem de. ETDR établissement Touba Darou Rahman di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP travaux de bâtiment génie civil maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër réhabilité wala réfectionné dañu ciy taxaw ba mu yem établissement Touba Darou Rahman su la neexee mën nañ laa jox kaya amee am na gros œuvre ak second œuvre gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation élevé tabax xuule ak raax ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité plomberie am nañu ko lépp luy jëm ci bâtiment moo xam menuiserie bois aluminium métallique charpentier lépp la établissement bi di def maanaam ci gàttal ku ñëw ci ETDR boo bëggee ñu tabaxal la boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog boo amee terrain bi andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération boo yoree sa magasin itamit bëgg koo defaraat ba mu baax ku fa dugg gën la naw jox la cër ñëwal seet si ñu defaral la ko occupé lu ko ba mu baax établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia villa numéro 259 wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25 33 824 57 43 am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar ETS Touba Darou Rahman @gmail.com mën nañu laa defaral itamit boole la ak suñu ay ouvrier prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR location de voiture maanaam ETDR moom bàyyiwul dara moomeelu réew mi la établissement Touba Darou Rahman yéen doomi réew yéen la fi